auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi maa ngi leen di ziyaaraat bu wér comme ni ma leen ko waxee woon rek yàlla suñu boroom moo ñu digal ñu koy ñaan mu ñuy may ñu koy sant mu ñuy dollil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ñu si ne ñaan mooy sunu ngànnaay moo tax tey ma indiwaat dara leen beneen ñaan lii nag ak ñaan la goo xam ne doo ko bindee taq ko maanaam bu fekkoon danga tawatoon da nga wér incha allahu bu fekkoon dangay wutub liggéey te amoo ko di nga ko am incha allahu bu fekkoon it dangay fàtte lu bari bu soobee yàlla dootoo fàtteeti bu fekkoon it danga bëgg soxna te amagoo ko it bu soobee yàlla di nga ko am aaya boobu nag mu ngi nekk suuratu Taaha aaya 131 ak aaya 132 moom lay wax ni wala tamudanna aynayka illa ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa'mur ahlaka bisalati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa wala tamudanna aynayka illa ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa'mur ahlaka bisalati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa wala tamudanna aynayka illa ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa'mur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu li taqwa bu ko defee ñaan gi boo ko bindee taq ko bu soobee yàlla yooyu yëpp ma la wax danga ko gis bu fekkee yi nag mënoo ko bind nga wut ku la ko bindal kon loolu moo nekkoon ñaan gi tey wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu